borom réew mi nee na tappale jeex na ci réew mi caaxaan jeex na ci réew mi ku liggéey tax a jóg xamal ne Sénégal sa réew la ku njuuj njaaj ak labaj tax a jóg xamal ne yow bokkoo ci Sénégal dañuy rafetlu rek li nga xam ne tey vraiment les Sénégalais merci fierté la nag ci ñun dañuy wax toujours ne bu ñu gisee Sénégal mu nekk ci yenn lancé yi rek macha allah xol yi day sedd guy te loolu moo ñu dalaat tey dañuy sant yàlla sant borom bi vraiment ci taxawaay bii nga xam ne moom la taxawu Sénégal te man gëm naa ne bépp sénégalais bu gëm Sénégal xam nga ne le pays est sur le bon lancé damay wax toujours te moom sax sànni na ci ñaar wala ñetti kàddu gis nga damay def ni diw damay def ni diw def lu raw diw moo ko gën léegi nag nos petits politiciens là toppandookat yi duñ leen tontu yéen ñi yaakaar ne yéenay borom Matam ak yéenay borom Fouta ak yéenay borom Dakar borom 14 départements yi ak borom 16 départements yi nga xam ne moom ngeen déposé billahi le 17 novembre di ngeen xam ne yàlla julli na santaane duñ leen ci wax lu bari na voilà bu dee da ngeen gëm ne importer sàngara mooy doole wala ñu jiiñ la après nit nga ñëw taxaw yor sa làmmiñ di kalli di dof-doflu ngeen defe ne loolu mooy doole mooy moo lay fal ak rëy làmmiñ ak dof-doflu tey dof yooyu jël yoonu Matam ba président nekk Matam ñu war a sécuriser président Amina fële Bakel ñu war a sécuriser président ba war a fexe ba benn lëkkaloo ak benn maanaam jaxasoo du ñëw pour la sécurité du président de la République cet imbécile de je ne sais quoi jóge fële moom mu ne moom day dem par force Bakel te njiitu réew mee fa nekk ñu koy sécuriser yow nga ne da ngay dem créer beneen boucan beneen attroupement boo xam ne c'est illégal donc je salue nos forces de l'ordre il faut Sénégal ñu xam ne nag réewu dëgg la Sénégal kontaan naa lool billahi wallahi tallahi kontaan nañ de te ñu ngi bëgg ngeen xam ko ci diaspora bi aussi diaspora bi ñu ngi leen di woo fépp foo leen mën a nekk fépp nag ngeen participer massivement dugal nañu maanaam numéro Mahdi Mbeng bi gis ngeen ko ci suñu page Zelle bi vous l'avez vu sur notre page Zelle Cash App am na si suñu page yi donc diaspora bi yëpp Europe aussi même chose yéen it mën ngeen contribuer foofu ñi nekk 116 xale Nicaragua yi laay waxal mayuñu kenn dara ñëw leen ci place u Mafal bi def nañ fi kees ak cadenas boo xam ne képp ku ñëw ci place u Mafal bi mën nga faa dugal sa addiya dem directement ci projet bi Mafal après dajale lépp jox ko Mahdi Mbeng donc lépp lu waay man def leen ko lépp lu waay mën a cotiser leen ko dañuy campagne te incha allahu rabbi le 17 novembre bii la Sénégal buumu njaam bi di dagg ba faw dagg na nag mën nañu ne amaana ñi xam nañu ne buumu njaam bi dagg na waaye buumu njaam bi le 17 novembre bii lañ koy ne teppet ba faw lii ngeen gis ñuy yuuxu nii wallahi du yuuxu dara lu dul yuuxu jaxle ak yuuxu tiit parce que dinaa leen wax dara boo nekkee sax politicien boo xam ne sa loxo setul ci Sénégal dootoo mën a politique parce que li Pastef dëgmal nii li Pastef tàmbali nii te ñu tàmbali woon ko bu yàgg loolu mooy dëgg mooy képp ku nekk ci ñun nga jël sa xaalis nga gis sa bopp ci réew mi man tey mën naa taxaw wax lu ma neex ci Sénégal parce que sama xaalis dafa dem ci projet bi sama xaalis daf ci dem sama coono daf ci dem sama ñàkk daf ci dem donc su ma amee lu ma wax dama koy wax mais boo amul dërëm ci réew defoo fa dara sa dara dugg fa ay sàcc fa ne ay politiciens ñoom ñoo fal seen bopp ñooy falli seen bopp donte boo kaasee sax duñu la nangu déglu xeex ak ñoom rek moo ñu indi nii moo ñu indi fi ñu nekk nii tey macha allah wallahi je suis fier tey bépp doomu sénégalais bu jàpp ci xeex bii donte dompot sax nga ci def sois fier de toi te victoire commun la nag lii du victoire benn nit li may faral di wax toujours saa boo gisee tappalekat buy jóg rek maa def lii maa toj fii maa defoon lii maa waxoon man dong rek c'est pas le combat bi c'est un combat commun
sénégalais yépp ci dajaloo te toujours dañ koy continuer def te may ñaanaat sénégalais yi nañu fàtt fépp pour Macky Sall wallahi nañu fàtt fépp yéen doomu Sénégal lay waxal Macky Sall bu ñëwee ci réew mi bu leen ci xaar gouvernement bu leen ci xaar kenn jël leen ko yéen mbooloo mi dajaloo tey gendarmerie du aar Macky Sall police du ko aar kenn du aar Macky Sall suñu doom yi mu rey damm lagg li ngeen war a def yéen ñëpp à votre totalité waxuma nag ay parparloo maa def maa toj waxuma loolu parce que ñun toujours mu dal ñu fi nga gis vraiment ñiy liggéey dégg doo leen dégg ñoom ils sont dans l'ombre tappalekat yi ngay dégg toujours maa defoon maa waxoon loolu ngay dégg mais les vrais travailleurs ils sont là ñu ngi def lu jaggi dayoo te kenn déggu leen billaahi wallahi tallahi lazim kenn déggu leen ah Macky Sall niñ ko fattalee yoon bi fii ci New York fan yi dégg ngeen mu waroon ñëw Colombia à travers notre sœur Issa Diouf ñu koy remercier waat ak patriotes yi yépp ba ñu sant suñu benn sœur coordinateur Pastef bi sant suñu benn sœur bu nekk ci àll ba Oumy Diallo pour mu defal ñu aussi li nga xam ne moom mooy kii bi waay jéggal leen ma mu bindal ñu kii bi waay jéggal leen dina ñëwaat mais de toute façon li ci important li tax ñuy wax loolu mooy il faut que ngeen xam ne Sénégal benn bopp la ñun équipe la ñuy liggéeyee équipe Tunkara lii lay def keneen lii lay def keneen la lay def koo leen dégg wala loo leen jàpp lu dul loolu rek xam leen ne ñu ngi ci ay caaxaan fii benn nit nekkul fii above the law dañu organiser wu ñun diaspora bi ni ñu organiser wu yéen ci Sénégal noonu ngeen war a organiser wu pétition merci beaucoup Malick Diassène pétition à travers Dramé di coordinateur u Pastef mu ñaanal ñu Oumou Diallo mi nekk fële ci Kentucky mu bindal ñu pétition bi biñ ko bindee ak lettres yi ak message yi ñuy yónnee Instagram WhatsApp lu ne ñu bombardé Columbia University ba ñu dellu ginnaaw gis naa yenn si suñu taskatu xibaar yi yéen a ngi bëgg a jaxase suñu bopp yi wala jaxase suñu diaspora bi benn la du benn nit bu fi def dara bàyyi leen jël ay ndaw si moo tojoon wala waa ji moo tojoon du Ousmane Tounkara rek du Dramé rek du Malick Diassène rek ñun ñëpp la benn diaspora la ñun ñoo ànd te ñun bi ñuy yëg bu leen fàtte ne ñu bari ci yéen ci ay état la ñu nekk ñun ñoo nekk New York nous on est là fii la gis nga fii nii sama téléphone bi mi ngi xaar ñu ne ma Macky Sall fii la jaar fuñ ñu wax rek ñu dem taxaw fa donc sénégalais yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier ñu ngi leen di remercier xam leen loolu yéen ñëpp da ngeen ci bokk ki signé ki defar ki ko sant mu defar ak yéen ñëpp ñu yónnee message yi du jeex ah Columbia University yónnee nañ leen plus de 500 messages 500 messages déggu leen ma de yónnee nañu Columbia juróomi téeméeri message loxo benn nit mënul delloo Macky Sall du Tunkara amul boobu doole du yow amuloo boobu doole du Dramé du keneen donc Sénégal benn bopp la gis nga Sonko li mu leen di wax nii patriotes yi bañ leen mën a refuser le mën a tappale la dafa am ñu rax ci ñun yoo xam ne ñooñu tappale moo leen ci dugal golo béy baa mun dundee nañ ko refuser si on le refuse dans le parti refusons-le dans nos actes. Nos actes doivent être clairs loolu mooy dëgg suñu actes yi nag clair kii bu defee kële def waaye Télé Sénégal yi yéen tamit ci boppam maa ngi leen di ñaan benn affaire bàyyi leen ay émission commandée bu leen Ousmane Tounkara ne wooyee ne waxal leen ma lii ne leen ko déedéet bu leen keneen beneen nit wooyee ne leen wax leen lii ngeen ne ko déedéet ñun groupe lañu bu leen yëngal suñu ay groupe bu leen yëngal suñu ay ndaje ñun benn groupe lañu benn bopp lañu kenn mënu ko xaar ñaar benn nit mënu fee def dara lu keneen yëgul benn nit mënu fee sottil dara kii bu indee idée kële day ànd ak moom kële ànd ak moom kële ànd ak moom ñoom ñëpp ñu ànd gis nga loolu moo tax Pastef am tey ndam bu doon Ousmane Sonko rek fu mu lu muy am Ousmane Sonko il est parti en élection bu leen fàtte plus fort reste la amoon waaye ñun ñëpp ba ñu dajaloo lu mu am tey il a une majorité au Sénégal te billahi bu demee Assemblée nationale bi yoon on aura une majorité écrasante man maa leen ko wax je vous donne rendez-vous ici le 17 novembre on aura au moins 120 députés 100 plus la ñuy am peut-être 140 peut-être 150 yàlla xam
waaye 120 yi moom dana mat sëkk parce que Ousmane jox nañu ndigal bëggul am ay 2+ ay 3+. li tax ma jox ñu 120 130 man dama nekk nit koo xam ne dama logique dama bëgg xam nga forkatu dugub yooyu ñu may fii 2 députés benn député fii ñaar fii benn yooyu rek quoi pour au moins ndeysaan ñu am fu ñu mën a jooyee fomp seeni ay rongoñ parce que nag Sénégal ñëpp ko bokk donc dama ne ñun ñëpp nañu ànd ñu doon benn ñu bàyyi tappale yi Sénégal tappale defaru ko ay victimisé wu ay tappale ay njuuj njaaj gis nga man ci dëgg laa ñëwee ci combat bi te ci dëgg laay faatoo ci combat bi voilà li ma def ak lu ma deful li ma daj ak lu ma dajul du ma ko fi wax ndax sénégalais yi ñoo ma ko gën a xam xale bi juddu démb sax da ngay dajeeg moom xam na li Sénégal demee Sénégal lépp lu fa waay def xam nañ ko lépp lu fa waay lijjanti xam nañ ko mais dañuy ñaan sénégalais yi rek ñun ñëpp mu ne 160 la ñu wax waa amul problème 160 la ñu bëgg incha allahu rabbi bu ci yàlla àndee duñ bu ci yàlla àndee incha allahu dinañ ko am bu soobee yàlla dégg nga bu si yàlla àndee incha allahu rabbi dinañu indi 160 yi waaye garantiral naa leen ne que le 17 novembre bu ñuy ñëwaat fii c'est pour ay célébration yu extraordinaire parce que nag Sénégal mi ngi gagné coupe du monde coupe du monde du coupe bi ngay indi sa dëkk coupe d'Afrique bi ñu gagné woon Sénégal lum ñu njariñ xaalis ba gars yi séddoo nañ ko dans 2 minutes ba séddoo waale ci suñu ay terrain ñun ban njariñ la ñu amal rien xanaa ñu bind ko ci benn kaye na Sénégal am na coupe d'Afrique fi mu toll nii delluwaat nañu encore fa ñu ne donc dama ne jubal jubbanti nag ci ñun lay tàmbali boo leen gisee Tunkara ci yoon bu dëng teg leen ko ci yoon boo leen gisee seen coordinateurs yi ak seen coordinatrices yi ci yoon yu dëng teg leen ko ci yoon démb ba léegi maa ngi bëgg a sama xol baa ngi jam bëgg a ñëw waxtaan ak sénégalais yi ndax ay taskatu xibaar dégg ay RFM dégg yenn taskatu xibaar yi génn di wax loo xam ne dara wóoru leen ci yéen ndaw su nekk ba Kentucky 4 heures de vol de New York kooku lan la mën a changer New York ngeen yor seeni làmmiñ ngeen bëgg a tas ñun suñu benn association bu ñu am fii ñëpp fi liggéey les coordinateurs les coordinatrices su Pastef muy Marie-Jeanne wootante nañu plus d'une dizaine de fois ci affaire ñëw Macky Sall bi Ibrahima Dramé de même chose Issa Diouf journaliste sénégalaise boo xam ne bokkul ci parti politique Issa mu nekk Harlem fii moom ngeen dégg ñu naan Harlem communauté bi ngeen di dégg the Harlem community kooku moo ko jiite Africans in Harlem bi ngeen di dégg Issa Diouf moo ko jiite ndaanaan boobu te pourtant bi ma ko wooyee ma ne ko diw nangam mu ne bu leen tudd sama tur ci yu mel nii ñun bëgguñu ku ñu diw dara ñun dañu bëgg a liggéeyal Sénégal donc gars yi sénégalais yi sama communauté laa waxal man personnellement New York City New York State Kentucky Oregon Washington State California Texas yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm ci seeni signé ci pétition bi ci seeni bind ay lettre Columbia University ci seeni ay appel parce que Columbia yónnee nañ ñu message ñun man community organizer la man maay organisateur ci communauté bi donc lépp lu xew ci communauté bi man maa leen mën a wax li fi xew ndax j'organise loolu defe naa jarul ma koy wax sénégalais ñoo leen ko gën a xam donc am suñu ki nga xam ne moom mooy coordinateur muy Ibrahima Dramé am ñoom Malick Diassène muy adjoint coordinateur bu New York am Marie-Jeanne Diouf muy coordinatrice su New York ak Columbus Ohio of course ñu ngi ñëw seet si leen ci campagne bi d'ailleurs bàyyi leen loolu xel waaye dama bëgg ñu focus ci combat bi ñu dem le 17 novembre ñu jox Ousmane Sonko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale du Sénégal parce que moom la soxlawuñu ay tappale soxlawuñu ay tappalekat yu jël nguur waa jooju l'assassin qui est là-bas à Dakar le grand menteur avec sa grande langue et sa grande gueule ñu wax ko place am Dakar benn borom la am te kooku mi ngi tudd Abbas Fall sëñ Abbas Fall mu sell mi borom Ndakaaru assurel nañ la ne yow yaa moom Ndakaaru te lépp loo laaj ci Ndakaaru moom lañ lay jox sëñ Abbas Fall mu sell mi ñeneen ñi nag nañu yor seen làmmiñ les petits culottes comme waa ji Fall ak ñoomin jëy daani ak ñoomin nangam yéen yor leen seen làmmiñ di wax rek wallahi le 17 novembre bii xale yi dinañ leen won loo xam ne bi ngeen juddoo ba léegi mosu leen koo gis ba ngeen juddoo ba léegi masu leen koo teg bët dinañ leen won loo xam ne dafay mel ni dañu jël kaani xeeñ tag ko seen biir bët yi
voilà mu ne n'oubliez pas les Sénégalais de Berlin yéen ñëpp ñu ngi leen di saluer Europe du Nord Sud Amérique du Nord Sud fépp ñu ngi leen di saluer kontaan ci yéen lool ci comme suñu frère Mafal mënuñu koo fàtte Mafal de Baba de Mafal de Sharp foo leen ko gis mi ngi guerre comme ni ngeen ko déggee ci affaire Colombie bii moom ngeen ko ci déggee aussi noonu ngeen ko gisee encore moom it mu ciy xeex donc sénégalais yi ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen remercier di leen joxaat seeni wàccuwaay di ñaan yàlla ndam li doon ndam lu continuer mais Macky Sall il met pied au Sénégal ah sénégalais yi maa moom dañooy wàccandoo aéroport bu leen ma rusloo Macky Sall buy wàcc Sénégal ngeen may gis bu wàccee midi xool leen avion bi ci topp peut-être 19h lay doon wala 20h ndax xam naa ne diggante New York ak Sénégal dafa sori waaye incha allahu rabbi bu fay wàcc midi calculer leen ne 8h après ça wala 10h après ça di ngeen ma gis Sénégal te gëm naa laataa man ma yegg si na fekk yéen rek la ngeen problème bi gars yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen joxaat dig daje beneen yoon incha allahu rabbi right here kontaan nañu ci le président Ousmane Sonko say wax leer na nee nga Sénégal sàcc dootu fa amati nee nga Sénégal luubal dootu fa amati nee nga Sénégal rey nit dootu fa amati nee nga banditisme bi ci Sénégal jeex na nee nga luuba wàññi baanaam yokk prix yi ci Sénégal jeex na nee nga Sénégal naataange loolu nga ñu dicté incha allahu rabbi li américain di wax we will hold you to your word parce que we know xam nañu ne your word is good donc gars yi maa ngi leen di ñaanaat yéen ñëpp ci seen totalité ñu ànd doon benn joxante loxo campagne bii nee naa leen dem leen porte à porte may seetaale sama rakk jooju ndax xam naa ne bu ma fi déggul léegi suba mu jógaat supp jalañu di mbëkk mur bi ne ma waaw kiiwuloo ma nuyuwuloo ma Cheikh Anne mi ngi Sénégal foofu ak yéen toppatool leen ma ko sama tukulóor bi jox leen ko cere rek moom boo leen ko joxee cere ak meew doo leen am ak moom problème jox leen ko cere ak meew moom mi ngi foofu ci yéen Sénégal Cheikh Anne ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax voilà yéen ñëpp nag gars yi sama xarit yi maa ngi leen di ziyaare kontaan ci yéen trop suñu frère Sadikh Top nekkoon na fi suñu frère ci diaspora bi tuuti Sadikh ñu ngi lay ziyaare waale gis liggéey bu rafet bi nga def foofu tey macha allah kontaan nañu ci yéen suñu mama Aïda Mbodj mënumaa fàtte suñu mama Mimi Touré donte gisuma ko ci ndaje bi je ne sais pas wala man naa juum voilà du ñu fàtte suñu mama Mimi Touré tey si suba gis nañ ko vraiment mu dem daje ka nga xam ne moom mooy ambassadeur u Maroc bu Sénégal te xam naa ne du ñàkk seen waxtaan yi bokk na ci pour ñu jox ñu Macky Sall ñu dibi ko voilà donc gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm incha allahu rabbi ñu ngi leen di remercier nag ñu ngi leen di remercier bu baax a baax amuñu seen pay waaye cotiser leen New York ñun dañu soxla au moins dugal benn $150,000 ci combat bi donc na xaalis bi jolli jot ngeen zel bi am ngeen cash app bi ku dugaloon yokkal ku yokkoon yokkaatal ku dugalul dugalal vraiment ñu ngi ci mu ne si Mimi était là waaw maa ngi jéggalu parce que comme man dama doon seetaan à distance donc I really didn't see a whole lot of movement waaye alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ñu ne she's in the house the real talk we love you we watch your videos we follow donc gars yi comme ni ma leen ko waxee rek ñu ngi leen di remercier bu baax a baax billahi Ousmane Sonko fàttaliwaat naa sénégalais yi mayu yàlla la c'est un don de Dieu nit nag day gis lu baax di ko sàggane ba mu rëccu ko après nag mu regretter di matt baaraam ah le président Ousmane Sonko he's somebody special to us he's somebody very near and dear to our hearts daanaka nee naa leen man ñi ma xam boo leen laajee dañu lay ne Ousmane xamewuñu ko sax sol t-shirt boo xam ne dafa am photo nit mais vous nous voyez lii fierté la dama koy doxantoo I've been wearing these shirts now for about yii moom yu bees la projet bi but lii pour vous dire lii ñun ñu ngi ko defaroon ci campagne présidentielle lañ ko doon sol donc avant loolu jàppaleen na ñun am na benn juróomi at boo xam ne léegi yii la ñuy doxantoo ak fierté ay photo Ousmane Sonko ci suñu kanam dem nañu daanaka ba ci mbedd mi dafa am ñoo xam ne dañuy juum di ñu wooyee Ousmane Sonko mais fierté la
xam naa ne nag doonte maa ko gën a neex sant parce que moom Sonko la sant man ma sant Tunkara waaye garaawul mën nañ ma wooyee Ousmane Sonko ndax c'est un frère et c'est une fierté vraiment d'avoir servi notre pays comme ni mu ko waxee on n'a pas servi l'homme on a servi le pays lépp lu waay defal Sénégal nga ko defal te lépp lu waay continuer di def Sénégal ngay continuer di ko defal donc gars yi comme niñ leen ko waxee duñu sonn de pare bu ñu de lii dañu am benn responsabilité boo xam ne dañu war a gunge ñii ñu dugal leen assemblée nationale ak benn majorité écrasante dem leen ngeen jëli seeni ay carte d'identité go get your ID cards dem leen jëli seeni ay carte d'identité seen carte électeur dem leen jëli ko mi ngi ci préfecture yi léegi kenn du leen ko tere comme avant boo demee rek boo joxee sa tur gars yi dañuy liggéeyati jox la ko parce que bëgguñu problème parce que bëgguñu ku leen indil coow ku fa dem joxuñu la indil coow bëgguñu loolu ñëw leen ci consulat bi fii New York yéen ñi fi ne ñëw leen jël si seeni ay carte d'identité vraiment come get your ID cards you good xëccoowu leen ak kenn xeexu leen ak kenn ñëw leen jël seeni ay carte d'identité ñu ngi leen di ñaan sénégalais yi ngeen ñëw jël si seen ay carte d'identité xeex neex na waaye kenn mënta xeex sàngannaay mënoo xeex sàngannaay te pour xeexu politique carte d'identité la carte électeur la noo taaru Miss Sénégal mënta voté bu amul carte d'identité nationale la personne la plus vilaine au Sénégal mënta voté bu amul carte d'identité nationale donc ñun ñëpp on est à un même pied d'égalité sénégalais yëpp benn affaire rek la ñu tolloo xam nga mooy lan mooy carte d'identité nationale carte d'identité nationale kenn ëppalewu ko sama kenn ku nekk ci ñun bu génnee carte d'identité mooy identité moomu la mën a voté donc ñu ngi leen di ñaan s'il vous plaît yéen ñi nekk ci liste yi nekkul ci liste yëpp dem leen jëli seen ay carte d'identité allez chercher vos cartes please allez chercher vos cartes xam nga beneen forme victoire dafa am bu ñu war a def le 17 novembre bi xam nga tey boo xoolee le nombre de registres voters in Sénégal le nombre de personnes enregistrées à voter c'est 7 millions plus au moins pour une première fois au moins na 6 millions et demi presque 7 millions yi dem voter na ñëpp dem voter gis nga loolu bu amee ñi ñu ko sekkal bitim réew ci boppam ñoo ñuy bàyyi xel dañuy ne ñii ils sont déterminés non seulement ils sont déterminés mais ils nous montrent qu'ils sont déterminés dañuy jox cër suñu cër mooy suñu présence te suñu présence ñoom mënuñu ko xam ci mbedd mënuñu ko xam marché Sandaga mënuñu ko xam marché Tilène xam nga fan lañ koy xamee mooy ci ay chiffres parce que seen ambassade yi xam nañu ñaata moo voté élection présidentielle xam nañu ñaata moo voté daaw xam nañu ñaata ñoo voté daaw jéeg waaye ñun ñëpp bu ñu génnee voté billahi wallahi le 17 novembre bii tubaab yi dinañu respecté ba faw te sénégalais yi aussi buumu njaam bi day dagg ba faw donc gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm te ngeen bañ a dooleel waa boor bee bàyyi leen noonu ñuy xataraayu rek ay cuuja ki nen ak ay dof bàyyi leen ñuy pittaxu rek let them go bàyyi leen foofu bàyyi leen dof yi ñoom ñu nekk fa di def seen affaire bu kan na subi bàyyi leen foofu rek yéen ngeen continuer leen ci trajectoire bi gis nga ci yoon bi ñu nekk nii xam nga lan moo tax ñoom démb ñu ragal a woote bi ñuy woote ñu naan conférence de presse la ñu woote ñemewu ñoo woote mobilisation parce que bu ñu wootee mobilisation mënuñoo dajale fukki nit seen conférence de presse bi seen militants yi yëpp fa lañ ñëw di jaxase xam ngeen ci liste nationale bi dof yi ngeen dégg nii ñu naan xawma teyal xawma lan mooy groupe dof boobu ngeen gis rek ñuy pittaxu noonu ànd ak sulaar bi le soulard de Dakar la dinaa leen jox benn histoire bu ndaw ci waa jooju doon ne Abbas muy wax ay duñu jox Dakar sàcc dinaa leen wax tuuti histoire ci moom Barthélémy Dias am na fii benn soxna juif bu fi nekk bu ma xam bu baax voilà du soxnaam de waaye xam ngeen li ma bëgg a wax du ma ñaawal quoi damay wax rek ay wax ci teg ko ci yar ak teggin am na fi coro bu mu yor fii ci Amérique ma xam ko bu baax ma xam turam bu baax
xam nga ndaw si lu ma daan doyee ndeysaan daf ma daan woo toujours di ma laaj ndax Barthélémy Dias am na soxna ndax am na ay doom Sénégal xam naa dafa fen kooku mu ne kooku amul soxna amul ay doom dama bëgg mu weddi rek comme ça ma joxe turu ndaw si parce que damay dem ba ci ndaw si bu boobaa parce que man am naa vidéo ak ndaw si damay dem ba ci ndaw si bu boobaa ma appel leen vidéo ma won ko moom xam na li may wax ndaw si Barthélémy bi mu bëggee nekk mairie de Dakar mairie dafa dem mu ne ndaw si pour mu lebal ko $1 million billahi wallahi mu ne ndaw si na ko lebal $1 million maa ngi nuyu sama frère bu baax boobu Issa Diène le combattant infatigable mu ne na ko ndaw si lebal $1 million ndaw si ne ko $1 million mu ne waaw mu ne parce que moom day jël ville de Dakar te bu jëlee ville de Dakar après mu delloo ko $1 million yi loolu man dama ko yor dama yor preuve ne leen ko mu porté ma plainte ne leen bar Ousmane ne na nga porté ko plainte ne leen mu porté plainte Amérique mi ngi fi mën naa ñëw ba Amérique mu porté plainte parce que xam naa gel bi xam naa fi gel bi dëkk am naa numéro am te damay wax ak moom mu ne kooku na ko lebal $1 million moom bu gañee élection yi incha allahu rabbi mu delloo ko xaalisam. Can you imagine that? loolu corruption mën na ko raw yow naka ngay vraiment naka ngay lebee $1 million nit. xam ngeen $1 million mooy ñaata mooy 600 millions de francs CFA Bart loolu la leb ndaw si mu ne ndaw si lebal ma 600 millions de francs CFA bu ma ko jëlee bu ma demee bu ma gañee élection yi ma jëlaat xaalis bi delloo donc ce qui veut dire que moom dafay jël xaalisu Sénégal ñëw jox ko ndaw si parce que amul xaalis boobu Bart ñun fu mu jëlee 600 millions yu mu fay ndaw si mais ndaw si malheureusement man la woo mu laaj ma question bi mu ne ma yow Bart dafa ne sama xol sax mënu koo muñ Jennifer la ndaw si tudd Jennifer te juif la wax leen ko ne leen ko Ousmane nee na sa gel bi nekk New York Jennifer la juif danga fa dem nga ne ndaw si na la lebal $1 million moi j'ai tous les messages donc na xam lu muy def rek na def attention bi mu waxee loolu Jennifer daf ko ne voilà kon xaaral ma wut mu ne ko wala nga wut rek ci patron yi ci juif yi parce que Jennifer ci juif yi gën a kawe la dëkk ma wax leen nag c'est pas une n'importe qui parce que moom ak Donald Trump sax ñu ngi dem justice Jennifer noonu la amee doole donc c'est pas une n'importe qui donc Bart bi mu defee loolu Jennifer woo ma man mu ne ma Barthélémy seet ma lebal ko ma ne ko ñun Sénégal suñu justice amul corruption y a pas de corruption boo ko joxee $1 million dafay sàcc suñu xaalis pour mu jox la ko et y aura des problèmes ma wax la ko soo moytuwul sax yow sax dinañ la ci poursuivre mu ne kon de xaaral ma génn ceeg jàmm xaw ma nag ndax mujjee na ko jox mujjeewu ko jox xaw ma mais ndaw si laaj na ma jox naa ko sama avis ma ne ko bu ko jox kooku mooy mën a taxaw tey muy wax ay corruption le gars là c'est un imbécile notoire quoi man Sénégal yenn saa yi damay déglu ay nit ñuy wax te di ko kilifa gi waxee ku yiw ki ni mu ko waxee ku sell ki nee na am na ñoo xam ne dans un pays normal duñu waxati nga am ay Amadou Ba ay Barthélémy Dias ay golo yi ay borom jooni détourné 4 milliards jàmbur ñëw toog jàpp sa njàmbur bis bu ne nga jënd oto bees yow nga toog ngeen ne yéen a war a diriger Sénégal yéen ku leen di jox Sénégal yéen jox nañ leen seen koñ yi ngeen toje ko yéen kan moo leen di jox ab réew ngeen jaay réew mi bàyyi ñu ci biti duñ ko def we not gonna do it Sénégal moom yéen doo leen fa amati dara Barthélémy c'est un mort politique damay rek jox sénégalais yi tuuti xel ngeen xam kiñ ko digaaleel Barthélémy Dias nee nañ leen atte nañ ko attewaat ko donc fi mu toll nii il suffit tout simplement que man xaw ma ba léegi lu tax defuñu ko le ministre de la justice laaj pour ñu dindi turam ci fichier électoral bi mu tëb donc bu demoon sax assemblée nationale donte gëwuma sax dana fa dem bu fa demoon it c'est très temporaire dafay nekk temporairement dinañ ko fa jëlee incha allahu rabbi donc gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen joxaat dig daje beneen yoon wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu